bisimilah dal leen ak jàmm ñu dikk ak yéen ci li gën a fës yéenikaay l'observateur yéenikaay la ñu koy dooree mi xëy ñëw ci wàllum législative yi ak li nga xam te moo di intercoalition boobu opposition bi mu ne première fissure la nga xam te moom moo di partage bu siège dans les départements de Dakar et au nord révolte le camp de Amadou Ba ñi nga xam te ñoo far ak Amadou Ba nga xam te noonu la ñu bëgg a séddoo lii di toog yi naka tax na ba ñu ci bëri fi mu toll mer nañ ba futtu ba mu jaral na sax ñu daal di gedd Diouf Sarr ci APR ak vague de départ ba nga xam te gis nañ ko ci AFP jamono jibi waaye nag le point sur les listes déposées à la direction générale des élections lii di l'observateur dikkaat na ci na mu gën a yaatu journal bi tamit def na jàngar bu yaatu ci la nga xam te ni kon moo ñeel wàllum dépôt liste yooyu le Vox Populi moom i tamit xëy na wax ci mbir mu ni mel mu ne Sonko Amadou Ba Barthélémy Dias tête d'affiche ñoom nag mooy ñi nga xam te ni fi mu toll nii ñoo fas yéene jiiti yenn liste yi ci biir Ndakaaru yëral Vox Populi mi xëy fasal ci xëtam bu njëkk nataalu Ousmane Sonko Amadou Ba Barthélémy Dias ñoom ñi nga xam te ni ñoo nar a jiite yenn ci liste yi nga xam te ni fas yéene nañu bokk ci yooyu lay jongante Les Échos yéenikaay nañu nag député bi nga xam te moom moo di Guy Marius Sagna gannaaw ba nga xam te daal dina dem foofee nga xam te moom moo di ca tugal la daal di am ñoo xam te daal dinañu koy song foofee daal di koy sànni ay chaise daal di koy gaañ journal bi di Les Échos yéenikaay dikkaat na ci mbir moole waaye tamit mu nañu takku wàllu jàmm ak njariñ sàmm sa kàddu sa doon laame ñetti coalition yooyu yëpp daal dinañuy àndandoo joxante loxo ngir nag daal di def benn say ngir jàmmaarlu ak waa Pastef ci jongante yi nga xam te moom la ñu dégmal noonu la ko Les Échos yéenikaay daal di xam ne journal bi di Le Public yéenikaay moom itamit nañu nag lu ñeel wàllum égalité ci wàllum législative 2024 casier judiciaire toujours exigé Sonko et Dias sur la slate yi nga xam te moom moo di Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko mbaadu nag ñoom ñaar dañ leen a nar a génne ci yooyu lay jongante ndax li nga xam te moom moo di casier judiciaire nag dañu koy laaj ci yooyu lay jongante te kii di Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias ñoom dañu jiite ay liste noonu la ko Le Public yéenikaay daal di xam ne yëral journal bi dikkaat na ci na mu gën a yaatoon L'Info Quotidien nañu nag législative yu 17 novembre 2024 Ousmane Sonko Barthélémy Dias le duel aura lieu ñoom ñaar nag danañu jàkkaarloo ci yooyu lay jongante ndax nag ñoom ñaar ñooñu le ku ci nekk jamono ji ab tête de liste nga L'Indépendant yéenikaay moom itamit nañu l'opposition en intercoalition ñoom opposition bi yëpp nag dañu daal di booloo doon benn say la ñu bëgg jamono ji le mooy daal di jàkkaarloo ak waa parti Pastef ci élection yi nga xam te moom la ñu dëgmal ngir nag daal di leen daan ëpp leen ay siège foofee nga xam te moom moo di ci assemblée nationale ba tax nag coalition yooyu la yëpp dañu daal di booloo daal di def ab intercoalition boo xam te ni moom moo nar a tax ñoom ñu jàmmaarloo ak ñi nga xam te ñoom ñoo waa Pastef ñu ne nag parti démocratique sénégalais am na ay crise ca biir jamono ji la ndax nag ñi nga xam te ni ñoom la ñuy woowee ay frondeurs exclus et mis en garde dañu leen daal di dàq ci biir parti boobule waaye tamit bu nuppi daal di leen dànkaafu journal bi fësal ci xët ba nataalu ki nga xam te moom moo di Doudou Wade ak njiital parti démocratique sénégalais di Karim Wade doom ci Abdoulaye Wade l'exclusif yéenikaay nañu nag mouvement inattendu au ministère des finances et du budget à quoi joue Cheikh Diba ki nga xam te moom moo di Cheikh Diba ana lan lay daal di jouer jamono jile ndax nag fa mu toll di foofu nga xam te ni moom moo di ca ministère des finances fa mu toll ni am na lu fay yëngu loo xamante ni kenn xaaru ko woon Sud Quotidien nañu nag prolongation des délais de dépôt des dossiers de candidature aux législatives anticipées l'État appose son veto li nga xam te nag moo ñeel wàllum yokk li nga xam te moom moo di délai ba ñu mayoon ñii di waa coalition yi ak lii di parti politique yi ngir nag ñu déposer seen dossier ci li nga xam te moo ñeel wàllum élection législative yooyu le nguur gi nag ànd na ci ak ñoom noonu la ko journal bi di Sud Quotidien dawal di xamle Walfadjri Quotidien nañu nekk déficit budgétaire vers une cure d'austérité la nga xam te ni moo ñeel wàllum budget ci biir réewum Sénégal ak jafe-jafe yi nga xam te nemmeeku nañ ko jamono jile journal bi di Walfadjri Quotidien dikkaat nañ fësal ci xët bu njëkk ba Cheikh Diba bi nga xam te ni moo yor lu jëm ci wàllum koom gi ci biir réewum Sénégal waaye tamit lu ñeel dund gu métti gi ci biir réew mi ñàkkum xëy mi waaye tamit ak li nga xam te moo ñeel wàllum emploi précaire des syndicats étalent leur crainte am na syndicat yoo xam te ni jóg nañu jamono jile wax nañu nag la nga xam te moom la ñuy tiit ci biir réewum Sénégal ak i tamit la nga xam te moo ñeel wàllum xëy mi ak jafe-jafe yi nga xam te ni ñu ngi ko cay nemmeeku Walfadjri Quotidien dikkaat na i tamit ci ngan gi nga xam te Guy Marius Sagna mu ngi koy amal foofee ca Lomé ci réew bu Togo ak la nga xam te ni def nañ ko fa di ay samba boo yoo xam te jóg nañ dal ci kawam ba daal di koy gaañ ba mujj ga ca l'hôpital la daal di mujje moom Guy Marius Sagna grand panel yéenikaay nañu nag li nga xam te moo ñeel wàllum dépôt des listes pour les législatives pas de prorogation de la date li nga xam te ni moo ñeel wàllum date bi daal wu ñu koy yokk ba nga xam te ni àpp ba jot na te lañu ko daal di dakkal noonu la ko journal bi di grand panel yéenikaay waaye tamit mu nañu lu ñeel wàllum constitution des listes dans la coalition jàmm ak njariñ l'AFP expose la nga xam te moom moo di parti AFP daal fi mu toll ni daanaka tasaaroo la def jamono ji
ndax na ki nga xam te moom moo di Malick Diop Jator Mbaye ak ki nga xam te moo di Oumar Ndiagne ak Doudou Ba ñoom ñëpp daal di nañu dégg seen ndombal tànk ci parti boobee nga xam moo di AFP génn nañu dem seen waaye tamit désaccord bi nga xam te gis nañ ko ci lu ñël wàllum investiture yi nag moo tax ñoom ñu daal di mer ba futtu daal di ne tekki nañ seen ndombal tànk ci biir parti boobule enquête yéeni kaay nañu nag lu ñël wàllum jongante législative yooyu nga xam te war na am ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre 2024 les nerfs à vif fi mu toll nii daanaka fépp la mbir yi di boy bëriw na ci kuréel yoo xam te daanaka ñoom ñëpp ñi nga xam te ñoo nekk ci biir mer ba futtu la ñu def am na ci yenn langue yi sax daanaka am na ci ñoo xam te dañu daal di gédd tekki seen ndombal tànk L'As Quotidien nañu nag gis nga yooyu lay élection de les investitures implosent les partis la nga xam te moo di investiture yi maanaam tànneef ga nga xam te def nañ ko ngir xam ñan ñooy nekk ay candidat ci yooyu lay élection daanaka nag daal dinay tasaare li nga xam te moom moo di parti ndax nag am na ci ñooñ nañu ko defee ànduñu ca ba tax na sax am na ci ñoo xamante ni day tekki nañ seeni ndombal tànk noonu la ko L'As Quotidien daal di xam ne tribune yéeni kaay nañu nag li nga xam te moo ñeel wàllum fausseté des chiffres au FMI où étaient les hauts cadres des financiers et de l'économie ñi nga xam te ñoom ñoo dee suñuy cadre yi gën a kawe ci lu ñeel wàllum koom ak wàllum finance fan la ñu nekkoon ba nga xamante ni nee nañoo ñi nga xam te ñoo nekkoon ci nguuru ka Sénégal ci jamonoy Macky Sall ñu ko doon indi ay njuuj njaaj ci la nga xam te moom moo di chiffre tribune yéeni kaay samp laaj bu ni mel waaye tamit andi ci ab jàngat mu ne tamit ki nga xam te ñoom di Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp mu ngay exiger nag démission immédiate bu Cheikh Diba ngir nag ñu daal di ko jële ci gouvernement bopp Sénégal ndax nag moom jàpp ni day lépp loo xam te am nañ ko ci jafe-jafe ci wàllum koom bokk na ci la ko waral le verdict yéeni kaay moom ci élection yi la dikkar mu ne Ousmane Sonko tête de liste nationale de Pastef mooy ki nga xam te ni moom moo nar a jiite parti bi di Pastef ci élection législative yi nga xam te moom la ñu dëgmal monsieur Fadilou Keita moom nag mu ngay confirmer chiffre yi nga xam te Ousmane Sonko yëkkati woon na ko ca gannaaw ba muy janook way taskatu xabaar di xam ne rek ñaawteef yi nga xam te nguurug Macky Sall def na ko fi Ahmed Khalifa Niass et Samuel Sarr au banc des accusés ñoom i tamit ñu ngi leen di tuumaal ci mbir yi nga xam te am na fi wàllum coalition sàmm sa kàddu sauver le Sénégal Barthélémy Dias désigné tête de liste nationale moom mooy ki nga xam te ni moom moo nar a jiite boobu lépp liste ci élection législative noonee la ko le verdict yéeni kaay daal di xam ne waaye tamit mu ne tiwulee département yi nekk ci biir réewum Sénégal yëpp coalition takku wàllu Sénégal sàmm sa kàddu ak yenn coalition bi nga xam te moo di jàmm ak njariñ danañu daal di booloo doon benn nag ngir nag fexe ba daal di jàmmaarloo ak waa parti Pastef en relief quotidien nañu législative yu 17 novembre de rude bataille en perspective boo moytul nag jàmmaarloo yu mittee dana am ci yooyu lay jongante nu ne la ko en relief daal di xam ne fësal ci xët ba ki nga xam te moom moo di Amadou Ba Barthélémy Dias Ousmane Sonko Abdoulaye Daouda Diallo ndax nag xam te ni journal bi jàpp na ko nag mooy jàmmoorloo bi daal mënta ñàkk jamono jile diggar na ci na mu gën a yaatoo lii quotidien nañu nag clôture des listes de candidature l'opposition en intercoalition Pastef ce jour Barthélémy Dias moom la ñu confirmé tête de liste nationale bu sàmm sa kàddu ki nga xam te Ousmane Sonko moom moo nar a diriger liste nationale bu Pastef au total am na ñu tolloog ñeent fukk ak juróom-ñeent ci ay candidature yoo xam te ñu ngi koy xaar ak jamono jile noonee la ko lii quotidien daal di xamle critique yéeni kaay nañu Bougane sur les falsifications de chiffres économiques mu ne Cheikh Diba dos au mur ki nga xam te moom moo di Cheikh Diba moom dafa war a génne boppam ci li nga xam te moom moo di gouvernement bi fi mu toll nii daal di tekki ndombal tànkam ndax nag lu njékki njaaga te moom Cheikh Diba moomee moo di njaaka noonu la ko Bougane Gueye Dany xam de ci biir journal yi Libération yéeni kaay nañu nag lu ñeel wàllum fraude douanière daal di impliqué kër gi nga xam te moom la ñuy woowee Sénégindia 34,43 milliards de francs CFA en cause mooy li nga xam te moom la ñu leen di toppee ni nag ay koppar la yoo xam te dañu ko luubal ci wàllum douane ndax nag bëri na ci ay marchandises yoo xam te ni yu ñuy teral te ñoom nag jëlee nañ ci dugal ko ci biir réew mi ba noppi tamit daal di wuñu koy déclaré ci douane bi ba pare nag ñoom indi nañ ko dugal ko ci biir réewum Sénégal journal bi nañu nag la nga xam te moo ñeel mbir moomu di entreprise bi mu ngi ko defoon ci diggante 2019 jàpp 2023 waaye tamit directeur général ba di ki nga xam te moom moo di Coracia Haytes moom kenn mënu koo teg gët jamono ji leen ndax nag waa douane daal di nañu saisir justice nag ngir ñu confisquer li nga xam te moom moo di moomeelu Sénégindia jamono ji leen ngir nag xaar ba mu fayandi ko bor bi nga xam te ñu ngi ko koy toppee mu toll ci fanweer ak ñeenti milliards yu toftal ñeenti téeméer ak ñett ci ay millions de francs CFA noonu la ko journal bi di Libération yéenikaay daal di xamle le point yéenikaay nañu nag législative 2024 Ousmane Sonko tête de liste nationale de Pastef moom Ousmane Sonko moom mooy jiite parti bi nga xam te moom moo di Pastef antenne yéenikaay nañu conclusion avec l'adversaire Karim exclu du PDS Doudou Wade et compagnie ñi nga xam te ñoom ñoo di Doudou Wade ak ay naataangoom daal dinañ leen di dàq ci parti démocratique sénégalais ndax nag la nga xam te ni Karim Wade njiit la jàpp na ko nag mooy ñoom dañu daal di dem ànd ak ki nga xam te moom moo di seenu ko wujju jamono yi di waa parti Pastef ba tax na moom
Karim Wade ne mu loolee mënu ko seetaan benn yoon daal di leen di dàq ci biir parti bi. source a moom itamit nañu Ousmane Sonko, Amadou Ba, Macky ou Karim probablement Barth tête de liste de leur coalition respective lors des élections législatives. Ça va saigner grave. mbir mi nag fi mu toll nii nar na jéggi dayoo jamono ji leen noonu la ko journal bii di source a daal di xam ne mbokk yi mu nekkoon li gënoon a fës ci yéenekaay yi.